Al Amine TV chaîne bi ñu wóolu dee leen di abonné YouTube di activer notification yi mën ngeen aussi di ñu suivre via Instagram Facebook wala sax ngeen ñuy jot WhatsApp ci 77 922 18 38. عنا محمدنا مختار Samadom damalayoni cadara jagirga amdam samadam yonagam yar galai bultasyakar samadom damalayoni caekol bapurga amdam samadam yonagam yar galai bultasyakar Assalamualaikum warahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax ni maa ngi tudd Adji Binta Gueye nekk fii ci cité Aline Sow Golf numéro 840 yor fii daara internat moderne di fi jàngal ay jigéen di fi jàngal ay góor tamit. waaw internat bi maa ngi ko tuddee ki nga xamante ni mooy sama sëriñ di sama yaay teg ci yarma di soxna Adja Binta Thiaw bi nekk Grand Yoff moom lañ ko tuddee di ko ñaanal gudd fan ak wér. waaw daara ji biñ ko ubbeeg léegi matagul ñaari at ñu ko tujji woon 2019 lañ ko tujji woon. liggéey moom bon danga koy sellal rek jox ko àqam boo jëlee tànk yi nga xamante mën doon jàngalee nga awee noonu mun na suñu borom mun na la jox na résultat bu baax. waaw ci yàlla la nag yàlla moom mooy dimbali jaamam. waaw donte ni jàngalekat yi tamit ñu ngi def seeni devoir ñun tamit ñu ngi def lu ñu mën pour jàng bi rafet waaw mais lépp rek ci suñu borom la. sant yàlla bu baax. ñun nag ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ndax lii ñun suñu bëgg-bëgg la ñu def ko parce que gisoon nañ yeneeni yoon gisoon nañ yeneeni kii mais lii ñun ñoo ko bëgg ñu jël ko defal ko suñu bopp nekkul tamit nit moo ñu dimbali wala nit moo ñu jàppale ba tax ñu taxawal ko ñun ñoo demee suñu jom ak suñu ngor mu metti mu neex ñun ñooy demal suñu bopp te dañoo gëm ne tamit daara internat comme liñ ñu naan internat dafa war comme nit ñi dañu gëm seen bopp ñun loolu lañ bëgg a dindi parce que internat daa war a metti daa war a tilim daa war a salte ñun dañoo gëm ne alquran koy jàng ku nekk danga war a nekk ci condition yu baax ci set ci nekk bu baax ba pare nga jàng alquran bu rafet moo tax ñun tamit ñu ciy sonn. daara ji ñun dañoo jël ay personnel yoo xamante ni dañ leen di fay ñu ñuy defal. am nañ ay toggkat ginnaaw jàngalekat yi am nañ ay toggkat am nañ ñi nga xamante ni ñooy ay yarkat ñi nga xamante ni ñoo yar xale yi ñu bokkut ak jàngalekat yi am nañ ñi nga xamante ni tamit ñoo yor wàllum ñoo nekk ay femme de ménage ñoom ñooy defar di toppatoo waaw lépp daal ut nañ ko teg ko daara ji tamit chargé woo ko boppam di def lu mu mën pour liggéey bi jaar yoon. waaw parce que li ko waral mooy ñun ndeysaan ay ndongo daara lañ parce que ci daara lañ màggee ci lañ yaroo daanaka dund lu bari ci daara daanaka di xam lu bari loo xamante ni daan nañu neex ci daara wala daan nañu metti moo tax dinañ xam nu ñuy dundee ak suñuy xale ñun ñooy bokk lekk ñooy bokk naan bokk kaf bokk ree ubbi leen suñu bopp xamal leen ni aussi jàng moo leen fi indi waaw xamal leen ni jàng moo fi indi xamal leen ni tamit jàng yàggul ñàkk a jàng rek moo yàgg. parents d'élèves yi duñu def dul di leen ñaanal parce que ki nga xamante ni doom mun naa dogatu xol la ki jël alalam li gën a riche ci
alalam mu dénk la ko kooku amoo fayam ku amul ci yow confiance ak ku la yaakaarewul defe naa ni loolu du am ñoom du ñuy def lu dul di leen ñaanal di sàkku di ñaan suñu boroom mu ñu may ñu najaax ba nga xamante ni lépp li taxoon ñu jox ñu seeni doom ñu gis ko ci wala ñu gis ko lu ci ëpp yaakaar bañ a tas ci ñun yaakaar bañ a tas ci ñoom. dañ ko def pour ñaar yëpp parce que suñu boroom moom jigéen ak góor ñoo jaxasoo surtout boo nekkee yarkat parce que boo boolee ay góor ak jigéen ñu jaxasoo rek mun nga ci am lu la ci metti tamit yar bi nga bëgg dëgg-dëgg mun na jafe loolu moo tax lu metti ñu jël ñaari kër séparé jigéen ñi fii séparé waat góor ñi fii donte ni metti na sax mais loolu mooy tax yow mi borom daara ji sa xel dal ñiy liggéey aussi seen xel dal ba tax na ñu séparé leen waaw parce que tamit suñu borom moom moo ñu ko njëkk a digal te defe naa ne lépp looy liggéey tamit war nga cee xool li nga xamante ne mooy ndigalu suñu borom nga jëfe ko. waaw parce que man moom li ma ci wax mooy dëgg la di nga ni inscription 100 000 mensualité nangam mais du ñëpp a koy def di nga dugg ci daara gis fi lu ci ñuy fay loolu sax mun naa danga leen di compter. ñi ci des ay cas social tamit bari na ci. te daara nit ki nga xamante ne dafa jël doomam xool na daara yu bari taamu fii ni fii moo dal xalam kon defe naa itam lépp àdduna bi li fi nekk lépp moyen moo koy def boo amul moyen du dem. te comme yow mënoo ñaan mënoo wayaan mënoo def dara liggéey nga mën faaw tamit parents yi jàppale la loolu moo tax tamit nga def li nga xamante ni moo yenu maanaa rek. parce que lépp tamit ci xale yi lay delluwaat lépp ci xale yi lay delluwaat parce que la yoral fóot yoral la lekk yoral la naan yoral la sa courant yoral la sa lépp mën naa ni sax parfois loolu da ca yem kepp waaye gañe amu ci fayu suñu borom daal nga ciy gën a sàpp. waaw daara moom ku ko xam rek xam ne metti la judduwaale parce que rawatina ko xamante ni danga jël say moyens yépp def ko ngir daara def ko ci daara liggéey te yàlla tax metti na trop mais dangay gëm sa bopp gëm ni suñu boroom moom moo yor ñëpp te moo lay jàppale te daara tamit amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am ñun gëm-gëm googu la ñuy demee saa su ne moo tax li ñuy def dañ koy am fierté xaaruñu kenn tamit koo xamante ni dinañu dimbali mais tamit ku ñu dimbali tamit dinañu jël mais demuñu tamit ci kenn di ko sàkk ci moom dimbal parce que ñun li ñu nekk nii dañoo gëm ni ñun dañoo war a après dimbali askan bi parce que kuy jàngale alxuraan mbécce gënu koo riche mbécce gënu koo nekk noble dinañ nag am jafe-jafe ci wàllu dund waaye terewul ñuy lekk ba suur dinañuy naan dinañ am jafe-jafe ci wàllu location parce que cher na dinañ am jafe-jafe ci wàllu courant parce que parfois courant ndox dina ñëw jaaxal la trop mu bari lool ba jaaxal la mais lépp rek dañ koy wëlbatiwaat dinkat ko suñu borom suturaal ñu ndax boobu ba tey amaguñ benn yoon ak boroom kër problème amaguñ benn yoon ak ñu yor ndox wala courant amaguñ benn yoon tamit ak problème ak ay suñuy employé ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. waaw tey ku bëggoon indi sa doom fii ci daara ji ñun ñu ngi nekkee cité Aline Sow golf numéro 840 moom fii la internat bi ndekkani mais tamit am nañ yéene yóbbu internat bi fuñ naan Malika Plage ci côté géej gi bàyyi fi nga xamante ni mooy externat bi ak Rawda ndax ku ne xam na ni internat ak externat mënul ànd dina boo ko séparé mooy li gën waaw fii nag moom lañuy bàyyi externat bi fii la ñuy bàyyi jardin bi fii la ñuy bàyyi vacances yi mais am nañ kër gu baax macha allah boo xamante ni amaana sax mooy gën kër gi ñu nekk mu nekk Malika Plage ku bëgg a woote tamit ci numéro bi boo wootee ci 77 746 77 64 xale bi nag buñ koy indi dañ bëgg ci moom
ñun dañuy jël sax ba 4 ans 5 ans parce que ñun xale yu toll noonu la ñuy gën a bëgg li tax ñu koy gën a bëgg mooy souvent dañ naan xale bu toll noonu dafa teel mais dañ na lu xale bu xamagul dara moo gën a neex a defar xale bu dem ba nekk mag parce que xale bu am 4 ans nga commencé def ci boppam alxuraan commencé def ci moom diine mu màggaale ko kooku mooy gën a neex a yar ki nga xamante ni commencé naa xam dara ci àddina loolu moo tax moo gën a mettee yore mais ñun moom lañ gën a bëgg dinañ bëgg tamit xale bi bu mu indiwaale ak teeñ wala du indiwaale ak ay yaram yu am ay picc lu bëgg tamit xale bi buy ñëw mu matale lépp li nga xamante ni moom lañ ko laaj muy kayitu juddoom wala ay effet de toilette tam ak yépp parce que comme niñ naan daara souvent niñ naan daara day tilim ak yooyu ñun yooyu la ñu gën a moo tax yooyu moom dañ ciy rayante bu baax a baax ci seen wàllu hygiène parce que fi jàng alxuraan waaye danga am noo war a mel. ñu sant yàlla bu baax di gërëm tamit suñuy ñaari waajur bu baax a baax di gërëm ki nga xamante ni moo ñu jàngal alxuraan ba tey ñu am fit bi ndax kooku tamit jigéen bu mën góor la macha allah ku aw ci ay tànkam rek defe naa ni lii rek moo war a nekk sa devoir leneen loo def lu dul lii rek danga wàcc sa ànd di gërëm tamit ñi nga xamante ni ñoo nekk sama ginnaaw yépp di ma jàppale muy ci xel muy ci doole muy ci lépp rawatina samay employé ñi nga xamante ni ñoo yor ci jàngale bi yor togg bi yor lépp parce que bàyyi sa kër yaay sa kër papa tamit dafa metti ñëw di jàppale nit ki ci liggéeyam parce que ku ne xam na ni daara dafa metti xëy suba teel fajar di liggéey daan sa doole mais li leen di ñaanal mooy yàlla fay leen ci seen miidaanul xasanaat yawmal qiyaam incha allah ñuy gërëm ñëpp di gërëm yéen tamit di leen gërëm bu baax di leen ñaanal yàlla di ñaan seen télé bi jëm ca kaw daal jëm ca kanam ak kanam ak kanam ci barakatil Qur'an. jërëjëf ñu sant ñëpp di ñaanal ñëpp. man la Abdou Samb di borom këru Adja Binta Gueye di ne si daara ji ak ustaas yeeg murabiya yeeg yëpp ñu ngi fi daal. daara ji de sama taxawaay bari na ci ndax koo xam ne dafa jàng alxuraan nga nekk borom këram loo mën ak loo mënul danga ko def. même boo mënut a def lépp rek da nga jéem ba fa sa doole toll nga def ko maa ngi siy def daal lu ma mën lu ma yàlla jagleel rek ma def ko si bu dee sama doole la ma def ko si bu dee alal la ma def ko si ak ni ñuy taxawoo njaboot gi bu baax di leen toppatoo di leen surveiller bu baax daal loolu daal maa ngi koy def bu baax moom. bëgg alxuraan ji si la bokk ak ki ko yar muy torondooram Adja Binta Thiaw loolu da see bokk da see zee bu baax ak ay parents te moom it dafa bëgg alxuraan bëgg kaa jox ndongaam yi ban mel na ñoom loolu daal la bëgg ku si mën a def sa ndimbal rek nga def ko si ndax daara metti goo xam ni metti na si borom daara ji metti na si liggéeykat yeeg ñëpp même xale yi pour ñu toppatoo leen bu baax dana metti waaye yàlla baax na daal ñu góorgóorlu su baax rek ku leen si mën a dimbali rek dimbali leen. waaw kontaan naa si yéen yàlla na leen yàlla defal jàmm. di gërëm sama soxna yàlla bàyyi ko fi li mu bëgg si daaraam ji yàlla defal ko ak ay ñi muy liggéeyandool ku mel ne jaasu murabiya yi ustaas yeeg ñëpp daal yàlla na leen yàlla sàmm defal leen liñ bëgg yàlla mën na ko yàlla def. Al Amine TV chaîne bi ñu wóolu dee leen di abonné YouTube di activer notification yi mën ngeen aussi di ñu suivre via Instagram Facebook wala sax ngeen ñuy jot WhatsApp ci 77 922 18 38. أبدا عنا محمدنا